Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. xoolal Iblis bi ñu ko laajee ni ko yow de xam naa yaa ngi yor kiñaan di ko jaay mais ndax dana jar mu ni bañ a jar ñu ni ko lu tax mu ni ñii tere naan kiñaan baaxul ñoo gën a kiñaan ñi ndax ñoo koy jënd ci man ba mu jar ñu jaaxle ñu jaaxle ndax dafa ni borom xam-xam yi wax ni am nañu xam-xam ñoo koy jënd. imaginez nag tey ki demoon ni dafay seeti borom xam-xam pour mu gite ko soo ko waxee loo xam ne arrangé wu ko buy ñaanee rek dafa naan la bàyyi boo bàyyee moom mu làqu ci suuf daal di bokk moo tax ñuy wax ni nit dafa war a am valeur xam nga valeur doomu aadama fu muy doore mooy kële naan ataayam tëdd di nelaw mënul war a gën a ma tere lu may jëriñ man mënul war a gën a xam lu ma xamul man tarixa bi buntu la boo xam ni il fatiha li ma uxliqa la boo ci nekkee rek tëj nañ la ci fàttu fi nga àgg ci dimension ak nit que la mu mënta doon su deful ni yow àggul foofu mën nga xam la mu xamul waaye ndeysaan da ngay gis rek benn xale buy jaamu yàlla sonn di zikr di nekk ay suba rek benn góor bu toog ci benn mbaar rek woo bu ñëw mu ni ko rek bàyyi ndeysaan nga gis mu dellu toog rek bàyyi ba yàgg mu jël balam di football ba yàgg góor gi di ko jaay loo ngooñ ba yàgg góor gi di ko jaay loo mbuur ba yàgg góor gi ak parce que si lay mujj si lay mujj hakim bi wax na ko nee na Firawna ba mu xamee ni Moussa jekk na ko mu xool gis conseiller yëpp commencé di gëm Moussa ndax ci wàllu magie la ko jaarale woon xëram waaw Moussa jël yatam sànni yat ba di gaynde lekk jaan ya lekk yëpp gars yi commencé ne ñun kat gëm nañu yàlla Moussa kat ndax Moussa li mu wane ko mu ni bu leen jox ndigal ngeen gëm lu tax du ngeen laaj hakim bi ne am na ñoo xam ne bu leen tàggu dem safara te bis bu ko ñoo di doon tàggu rek di am waaw kon loolu lu jar di bàyyi xel la. Médina Cheikh TV, bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar